ahlan bikum diwaanu Thiès ñoo xaye conseil des ministres décentralisé njiiti réew mi Macky Sall ma nga jëm Thiès le quotidien yéene kaay na ko tournée économique ci la nekk fas yéene soobu ci chantier diwaanu Thiès yow seetal xam nga njiiti réew mi lan la fa nar a nekkee inauguration daloo ak lancement travaux ndorteelu liggéey yu bari lépp jëm ci suqali Thiès te mooy yéene kaay na ko waxal wax ji njiiti réew Macky Sall fay ngoro diwaanu Thiès fa bëgg a juboowaat ak ñoom ndax wote yi weesu fa koo ñàkk kon li mu bëgg mooy wote yi di ñëw ñu woteel ko si du quotidien na ko du mën a la déedde a benn at wala lu ko manqué moo des diggante suñu wote yi 2024 Macky toog ba léegi mu door di fa dem naan conseil des ministres man faa jàpp ne bokk na ci li tax mu fay dem tey mooy fa nar a testé Idrissa Seck critique yéen kaay na ko waaw ndax seen diggante Idi ak Macky fi mu toll nii affaire fa lëndëm ci wàllu politique fa am lu ñu xaatimoon waaye yëf yi est-ce que mujj nekk dil ci wàllu wote ak lu mu ci mënti doon lépp dana leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne parti bi ñuy wax grand parti boo mooy tuut ci petit parti de la nar a mujj ponkal ya ña ngay démission di tekki seen domba tànk GP yéen kaay nee na Malick Gueye wan na ginnaaw bàyyi na Malick Gakou dem yoonam ki jël yoonu Parcelles Assainies ni ki démb dem seeti ji seen mairie ba du kenn ku may Ousmane Sonko wàllu liggéey moo ko fa yóbboon waaye bi askan wi déggee na ma nga fa yëf ya fa mujj soppaliku mitin mbooloo mu bari fañ koo dar mu génn mairie ba mbedd Parcelles ya fees dell ak ay doomu aadama foo tollu dégg Sonko nga xam ne li may ak yàlla la waaye léeg si ko yéen kaay nee na Ousmane Sonko yekk na fa lu mel ne xeme Amadou Ba njiiti jëwri mi fa ko tontu yi saf-sàpp yow seetal Sonko nee na Amadou Ba buqaat la tappet bu mag la léegi fay xam-xam lu fit ba tax mun a fa ñuy sóoru ñun te man xam naa ko bu baax moom Amadou Ba laa wax ci turam lay jaar dégg naa muy wax naan force restera à la loi maanaam doole dëgg yoon moo ko fi am waaye faa koy tontu na ko gis nga yoon su amoon ci dëkk bi moom Amadou Ba heure bii ma nga ca tribunal ya di leeral milliards yu du xaaj ju jeex yi mu yor fan la ko jëlee Sénégal ñi war te wax rek ñooy wax vox populi na Sonko kay fa doon test dóor fayom bi li ci garaaw nag mooy fa dem ba ca quartier ba nga xam ne fa la Amadou Ba dëkk baasam mu won ko da ko duma sa morom maa la fi ëpp mbooloo yéen kaay bi ne règlement de compte ci diggante ñaar ñoo xam ne impôt demal lañ doon liggéeyee fi mu toll ni moom lañ nemmeeku fa ñu ñàkkante de info yéen kaay ne Sonko kay fa nappaaje Amadou Ba pare nag na leen seen meeting bi ngeen amaloon fii Pikine fa ngeen a fay ay ndaw ay 5000 ak 3000 ngir ñu ñëw feesal fa te man xolal tey li ma topp te waajalu ma ko wal fa jër yéen kaay mel ni ko daan ko sie boo nga waajal sa bopp de fañ laa nar a liquider ndax plainte yi ngàll sa kaw fa bari leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne benn xat moo des ci wata njiiti réew mi fi mu toll nii politiciens yëpp door nañ campagne ba ñii ña ngay meeting ñee ña ngay amal tournée économique Khalifa Sall njiiti réew Macky Sall PDS ba ca Idriss Seck ku nekk ngi waajal enquête yéen kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom indépendant yéen kaay mooy na fexe ba privé local bi dugal seen loxo ci doxalinu public bi moo tax a jóg club bi ñuy wax C50% PN Direct News ak yéen kaay yu bëri xëy neen addu ci li ni mel la ñu addu ñoom waa MEDES mooy fexe ba orienté ndaw ñi ñu am ay métiers yoo xam ne fay jëm ci wàllu mbay ca seen lël ba ñuy xamal fa lañ ko xamlee réew mi yéen kaay ñu ko xamal Le Soleil yéen kaay moom di ñu xamal ne borom xam-xam bu mag ba africain bu mag ba Cheikh Anta Diop ni ki démb ci la génnoon àdduna le 7 février 1986 gis-gisam ci luy doxal réew ak wàllu politique xamutoon ci morom leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ya mooy ne sénégalais yépp rafetlu nañ li procureur def te mooy ubbi ab enquête dénk ko waa dig yi ngir ñu lijjanti xaalisu corona bi nga xam ne fa ñoo wax na fa xam ñu ko sàcc vox populi ne askanu yëpp nag ñi ngi xool ndax gars yi fa ñuy dem ba mu jeex maanaam yëpp leer wala boog fa ñoo nar a nax askan wi rek ubbi enquête te du mujj fenn turbine yéen kaay na ko hée yow xanaa fa ngaa yëgul lu xew am na fi mu toll ni ministre yoo xam ne ngir fay delloo xaay bi ñu sàcc ngir ñu bañ leen a tëj kaso wala ñu leen di oolu ci yoon source ay yéen kaay ne sénégalais yi faa leen di wax am na yeneen rapport yoo xam ne cour des comptes def na ko ci ni ñu yoree xaalis alalu réew mi rapport yooyu moo gën a garaaw téeméeri junne yoon rapport u xaalisu corona bi te mooy ni ñu yoree xaalisu askan wi 2018 2019 ba 2020 te liggéey ba noppi na léegi tey mu génn te gis ngeen bés bu génnee sénégalais yi fa ngeen téye seen gémmiñ ci ni ñenn ñi pasaree alalu askan wi askanu Sénégal nag lu bari ca ñoom rawatina taalibe Baay Ñas ya ña nga woon ca gàmmuk Tayba ñeseen juddug Baay Ñas ni ki altine bi weesu mbooloo mu bari ca Tayba l'évidence yéen kaay na xalifa ba nag xaadimul umma Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Ñas yëkkati na fa kàddu wax ak njiiti réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal rawatina CEDEAO ñu xoolaat seen doxalin ak wàllu kaaraange gi ndax fa xam ay bus taalibe Baay Ñas yu bàyyee ko woon Nigéria waroon na ñëw Tayba ca gàmmu ga fañ leen a attaqué songu leen ray ca ñoom ñu bari loolu nag fa ñaaw le regard yéen kaay di ñu xamal ne Sen TV Zik FM maanaam des médias journaliste ya ña ngay tekki seen ndombal tànk démissionné ci anam gu jéggi dayo bu kii bàyyee suba keneen bàyyi ana lan moo ko waral l'observateur moom di ñu xamal ne benn weer ginnaaw bu accident ba amoon ca 6 kilos fi mu toll ni ñeen fukki doomu aadama ak juróom ñoo ca faatu waaye fa ñoo seetlu ne ña nga xam ne faatuwuñ
te ñu jëlee ci ay gaañu-gaañu fi mu toll ni fa ñoo sonn de xam na ci ñenn léegi tey ñu dof ndax fa ñuy tëdd di gént accident bi ak nit ñi fa faatu na meloon ñenn ñi seen xel yi fa dem te kenn taxawut leen ña ñu taxawu dëgg nag mooy askan réewum Turki daal ak Syrie suuf sa fa faa yëngatu ay junney doomu aadama faatu ca ñàkk seen bakkan mbir mu yéeme métti te daw yaram GP yéene kaay ne am na nag ñaari sénégalais yoo xam ne yàlla def nañ deewuñ waaye fañ fa am ay gaañu-gaañu libération moom di ñu xamal ne imam Moustapha Diédhiou gars yi jàllale nañ ko ca kaso ga de ñu ne fa wax ci internet bi vidéo boo xam ne fay woote ak fippu daal ak dal ci bànqaasu réew mi ba tey yéene kaay bi ne Fadilou Keita liberté provisoire ba mu sàkk woon attekat ba fa bañ professeur Aziz Kassé di ñu xamal ci laas yéene kaay ne wàlluk cigarette buñ ci waxut dana jeexal askan wi de fay joxe cancer cigarette baaxut nañ ko bàyyi ngir yàlla waa ko si dev ne fa ñoo war a yokk taxe yi ci cigarette su ko defee mu cher nit ñi bàyyi ko te fay néewal ngóor a góor moom cigarette kon lii fa garaaw source a yéene kaay di ñu wax leneen lu garaaw benn jàngalekat daal bu ñuy wax Waly Sène commission fa koo seet si maanaam fa waroon a def kap bés bi inspecteur yi dem classe am ngir mu ut lijaa sa njàngale boobu ñuy wax kap ci bés bi ca la faatu ñàkk bakkanam ay mu ngóog nag